mbokk kubentum mbokk senegal ki ousmane gay la tuddu juddo fi ci kubentum yaro fi magge fi dekk escale 4 quartier escale 4 nek citoyen bu jiem yenn sa dañ ñuy woy autorité mais duñ autorité responsable lañ rek ci biir dekk bi di œuvre nak ci social ci développement ci environnement ci lepp lo xamne rek day yokku nekkinu doomu adama yi surtout les plus petits moy xalé yi tay nak lañ doon ubbi ten buñu gas bi moy ten bi ten bi lutax ñu gas ko c'est juste pour alléger la souffrance de cette population bima fi ñew en 2014-2015 dama xati 400 mètres ti wo ndox 6 mètres yu nek 9000 francs la def len mathématique ndox mi daw pendant 6 mois mu arrêté bo ba légui koñ bi amul ndox xamna yeneen gis bari go yi moy gri bari go yi am nañ ci ñett pour mo mëna am ndox bu doy mëna servir école bi ak garab yiñ fi jëmbat liñ fi jëmbat ci koñ bi ëpp na 400 arbre pour diko mëna rosé chaque jour il a fallu que ñu jël gri yu melni ñett out jurom ñenti mbam out ñetti liggey kat liñuy fay ci wèr ci ndox oppon na 350000 francs par mois mais ñu def ko ak cœur bu reuy def ko ak yéene après touti dinañ jaar ngeen gis garab yu ñu jëmbati ngeen gis lu waralon biñu déme ba ci président Macky Sall ñaanuñ ko poste ñaanuñ ko xaaliss ñaanuñ ko auto ñaanuñ ko tracteur dañ ko ñaan ndox kubentum mu réglé ko mu promettre mako président Macky Sall ma nglay fatali li ba légui promesseu defal kubentum ndox kubentum bi nek ci man mom genna ben bokk yakar mais bëgg na nga def ko ten bi mo ngi ni inshallah rabbi dinañ continuer di liggéey pour kubentum avancer dara ngeen def voilà ren moy 9 ans ñongi ci di fay ay salaire suñu xaalisu bop ONG joxuñu nguur joxuñu musuñu am ndimbal bu joggé ci état ben autorité bu ko mëna wedd rek na genn ñangi wax nak ñepp musuñu jot dara ben ndimbalu ci ben responsable fi ren nak ci mbaxam Abdoulaye Ndaw directeur Adel sama xaritu département bi dindina 50 ordinateurs portables pour xalé yi mëna exposé wu ci numérique mëna jang numérique ndax xaralé yu bëss yi loolu moy doxal aduna bi inshallah dé déwen dinañ ko continuer mais nak bëgg nañu jot suñu kayitu école bo ba légui jotuñ ko ñaani kalanka dugu bi ren la ci jot depuis 9 ans ñun ñoo bokk combat bi pour jot kayit bi donc école bi mo ngi nek en route ba légui mo ngi dox suñuy xalé fi kumpentum fi suñu jardin moy meilleur jardin résultat yi bo len démé ci CI da ngeen koy gis ku wéddi démal mission catholique chaque année 10 5 sur 10 yépp kumpentum fi lañuy joggé sama école lool du liggéeyu chaan liggéey deug rek moko indi bu loolu jallé nak ñongi défar jardin public dinañ fa jaar jardin public bu moderne bu andak jamono lañ koy def donte kumpentum lañ dëkk kumpentum ville té capitale département la dafa wara am lu né nekkuñ maire nekkuñ député ñongi ñaan yalla nekk wala président conseil départemental ñu won wa kumpentum lan lañ mëne wa li lañ jottu def ci suñu jaar jaar ci 45 ans yu yalla may ñu dund wi defal di ñaan nak yeneen ñun ñepp ñu bokk ñu fekk waaw kaddu gu muju bi moy ñu boole xol yi muy man muy sidi muy tamia muy ibrahima ndjay muy ablaye ndaw muy omar si muy pap bamba muy ñun ñepp ñu boole xol yi xamne ci biir xol bu lab rek lay kopentum di avancer ñu yeenante jamm kubentum ken umpulewul wala reerlewul sama xol bu rafet lool mo waral bi si di gagner ma dem ma féliciter ko ci 6 candidats yi man dong ma sol sama dal dem féliciter ko jural na ma sax ben bureau yi ñuy naan Ousmane Gaye mom mo jappalé Sidi ci souf ne mom wax nité mi nañu voter Sidi lool damay défé ki konk nga indi ma ben preuve mam nar yo journaliste enquêteal ci lolu
voilà information jot ngeen enquête lañ ci loolu et que bu loolu jàllee nit ki nan nga koy jàppale sax mu fa lu maire te sa benn élément nekkul si mairie bi man mairie bi sama benn élément nekkul benn élément awma fa benn privilège donc loolu yàqu deru politique la rek bu dal sama kaw mais baal naa ñëpp waaw depuis teen bi génn bokk na ci li ma gën a neex ci li ma mus a def ci biir aduna sama dund mooy teen bi donc di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal yow sa liggéey mu avancé Bourguel kontaan naa ci Koupentoum kontaan naa ci ñu ñëw ni kontaan naa ci ñu ñëwul ni ñun ñëpp benn lañ waaw yaa ngeen def merci. Man BG maa leen di nuyu maa ngi nekk fii Escale Cap nekk Ousmane Gueye di suñu doom di jàppale askan wi si Koupentoum rawatina Escale Cap gii ñu nekk gas na fi teen bi ñu di root te ndox lu jafe woon la jafe nañ si ndox dañ daan dem forage du ñu am ndox bëgg naan doo naan bëgg fóot doo fóot Ousmane Gueye teggi na loolu yëpp Koupentoum ñaar ba tegu muy indi jàkk ku bëgg a julli dem julli képp koo xam ne nii xale bu ndaw la Ousmane Gueye dugal na la si diine ba nga di julli di jàpp diggante jàkk ji ak jumaa ji diggante jàkk ji ak teen bi motul sax ñaari mètre da ngay dugg dem si teen bi nga jàkk jàpp dugg si jàkk ji julli kon ñu di ko gërëm di ko sant mu indi fi courant bi xëccee courant bi dugalal ñu ko fii Koupentoum suñ quartier bi mu xëcc fii ndox forage la jëlee woon tiwo ba biir Escale Cap loolu doyu ko mu xëcc gas teen ñu di si naan mu indi fi ay garab di ko jëmbat kër gu nekk Ousmane Gueye dugal na la fa garab jàppalante naa foore yi di dimbalante nit askan wi ak doomu aadama yi mu wëlbatiku teg fi leneen def fi école bi suñ xale yu ndaw di fi jàng te du la laaj benn dërëm laaj la ñaar dërëm yaay jël sa doom indi ko fii buy dem duus salaamum bu du dem duus salaamum yépp Ousmane Gueye dana ko toppatoo mu jógee foofu mu nekk askan wi ñu war a am këyitu judd amuñu këyitu judd Ousmane di leen jox xaalisam na leen demal defar sa këyitu judd mu defar sa këyitu judd nga jógee fa mu boole laag ka nga xam ne ni moo nekk Kaffrine mu jox la paas jox la yóbbal jox la la ngay fayee affaire yi këyitu judd ba ba yàlla may la nga am dentité bëri na xale yu fi doon daagu tey ji amuñu dentité waaye xale yi am nañ dentité jigéen ñi am nañ dentité Ousmane Gueye ndey jobol la yaay jobol la Ousmane siisul boddul Ousmane képp koo xam ne ni war na laa dimbale rek Ousmane dimbale na la ñu ngi koy ñaan nag fanu gudd ak wér yàlla yokk ko ba lim bëgg si suñu koñ bi yàlla may ko ko ñu fekkee ko lépp te tal ko barke salaati faate wa salaam. Salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuwa mbooloo mi maa ngi leen di nuyu mat a mat ndaw maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci sant di leen siyaare di leen baxal xaq ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam et li ñu fi dajale bis ni ki tey ci kër Ousmane Gueye gii et dëgg la jàng nañ fi kaamil jox nañ fi ay dogi ñaan et bi loolu passé mu def ay xiwal bi xiwal yu mu pare ñu déparé fi dem ci jumaa ji konti teen bi bi demee ci teen bi it kële fi ñaan nañ fa ndax wax dëgg yàlla Ousmane Gueye yàlla rek ko mën a fay Ousmane Gueye yàlla rek ko mën a fay man nag sama xol dafa fees ndax am na loo xam ne war naa ko ci wax ci biir te it dëkk bi koñ bii wax dëgg yàlla ku wax suñu diggante ak yàlla sonn la ñu def sonn gu métti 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 moom la ñu def ndax noor bi ba noor bi jeex muy guddi muy bëccëg dégg nga peppam ndox mënuñ ko am ci dëkk bi ndox mënuñ ko am suñu koñ bi fii ngay takk sa sareet bi nga dem ba ca gannaaw raay ba di fa wuti benn bërigo ndox te balaa nga koy am da nga rang ci ñeent fukki sareet wala juróom fukki sareet kon suñu jékkee ba Ousmane Gueye indil ñu teen bii nii xéwal la ci ñun xéwal la ci ñeneen nit nag xéwal la ci ñun xéwal la ci ñeneen fii nii ci bunt kër gi fii ma taxaw nii ay garab la ko samp ba ci biir kër yi ruq ruq boo nekk dugal na fa ay taati garab kon loolu ñu mënuñ ko sant suñ jàkk ji moo ñu ko tabaxal
meureul ñuko fabat ay garab duggal ci biir kon ousmane nga liñ mëna wax ci mom moy gatch ngalam tayit kër gu nek bu tang bu mu fexé kër gu nek dana fa dugg xam lañ hendo xam lañ yofanaane kon nak ban man di ousmane nga xamuñ ci dar lul baxal lañu tay dekkal nañu dekkal nañu tax kër gu nek fiñ tollu ni ci sa pek kër man nga fa def fa tole risas mirsas doto la demat ci doto la def fenn ousmane nak lim bëgg suñ ko def suwek na ñun ñepp jappal nañ ci jappal ko dimbal ko dekk bi suñ koñ bi ci kanam la jëm la ci gannaawam ñew ñu nak ñoko mëna jappalé dekk bi mëna dox suñ ko jappalé de ay amna ci yaakaar dekk bi kanam la jëm kon nak diko sante diko gëreem yalla yok ko yokki famine yalla may ñu wër ak wërde te ten bi ni yalla ci yalla débarqué ten bi ni yalla ci yalla débarqué e tekketi manam kep ko xamne juddu nga ñu sang la yalla la yalla def mat ku genn hadini ku ci sang hit yalla nek bu far koy dakar ci daraja yonenti bi daraja rasulullah ngeen baal mu haq nak wax deug yalla ousmane ngay demal mënu mu koy fay mom mënu mu ko fay ci sayir mënu mu ko fay ci batin jakal na nak suñ koñ bi jakal na ko nak bu fekkon na dekk bi tu ni mom lañ mel han dox kenn du ko jambal ko waxu deug waxe fay kera bama taxawé ak mak mom munima andina li ni dana andi ben solaire ma samp ko ci kaw ndex bañ na dekk bi mat ak ndox kon nak bon lolu su lu ko nit defale war nga koy sant ngel bal ma akana wa salam ang len di nuyu kenn ko ne turam ak santam man kumba saw ma len di nuyu ci coupantou di wax ci ousmane gay nak lu bax rek mo ñu xamal lepp nak def lepp lu bax ci coupantou ci sout bodout bod ñep ñep la bëgg ñep ko bëgg ñu koy ñaanal lim bëgg yalla nako ko yalla may toga bimu upp fi ñun nak ñu ngi nek wasadu ci coupantou quartier coupantou waye nak sant nañ ko gëreem nañ ko di ko dolle sant man lañ yebal wa wasadu yu ñep man lañ yebal fi ma ñew na di wax ci ousmane lu bax dafa yaru dafa bax te ci sout bodout añane wut kenn te lu bax rek lay def ci quartier bi ak dekk bi waaw ñun moñu xamal loone nak moñu ko xamal may ñu ten bo xamne yalla nako yalla yeggali procès yalla nako yalla yeggali yok ko gëreem nañ ko sant ko nit ki ku bari fit la ku bari jom la ite gang gor ga garmi la gor la nit ki ku jara jin la jara roi lo eninga dor da eninga wa ba wa yo jamba wa yo jamba wa yo jamba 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 re jamba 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 wa yo jamba wa yo jamba wa yo jamba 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 wax jeex jeex des fu tekul ligay rek kay fen ci kew ki revanche ke fay l'air bu ken djum ni dan rek kay dem ki des muñ tay la tay nga jot ji koy gain de tay ndam ba kan nga kay tay la xex bu ya takku ba deuguer samp sa dënd sa bop di nga ko deugal wuré ba dem na kën ku ne di jay sa mbeur dekk te turan te sa fere na ku ne wone li ko taxon teureun bu dekk ba ciit sa keutel te kay dekk sa rekh duma xof duma jegi saku duma xef ku ñame na nga sul sa tank suñ ta sé dole doxul jam na ko yobbu ardo soko dur mu daanu sifle fin nit ki ku bari fit la ku bari jom la ite gang gor ga garmi la gor la nit ki ku jara jin la ku jara roi la enenga dor da enenga wa jamba wa yo jamba wa yo jamba wa yo jamba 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 re jamba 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 wa yo jamba wa yo jamba wa yo jamba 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 gain
ne bu xose jëm ci yalla gisuma lu ko te fadu worna ma tak len pal mali war fasi le kula ko xaftali nari mari xamantina ñu le uto wona ñu tax ñu wara gisse waxay nam yande moro lale ba ngor ba wax jeex jeuf dess fouteku dip wax nga deug ki ku bari fit la bari jom la ite gam gor ge garmila gor la nit ki ku jaar jin la ku jaar roi la eninga gor da eninga wa ba wario jamba wario jamba wario jamba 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 wario jamba wario jamba wario jamba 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 école bi fi moy école jangde reine la am 9 ans jardin d'enfants la 3 niveaux petite section moyen et grande section bismillah excellent voilà ya gis li mo lay wonne batay ñongi am problème ndox fo dem gis signe choono ndox bi fo tourner gis ko voilà li lañ ko def première salle bangi ni ya gis comme ñun dañoo bëgg garab koko ngi ni garab koko garab goyave ngi ni goyave mom xalé mom lañ ko bëgg première salle bangi ni li garabu mango la ki mango papaya la man nak bi moma gëna neexal ci mango yépp wa ki pépinière mango greffé la pomme cannelle voilà mais ñoragul nak bu len ko dag na sama gaay ñoragul dé bi moy deuxième salle bi voilà garab koko baangi bi nak koko bi moy Ousmane Gaye quoi parce que bi mo gëna ndjol ñep ha voilà troisième salle baangi ni voilà garab pomme cannelle yaangi ni encore garab mango greffé pomme cannelle mango greffé benen pomme cannelle mo ngi bor bi garab koko yaangi ni fi ñenti toilette mo fi nek ñaar yu goor ñaar pour jigen ni bon jardin bi di continuer bor bi nak li yep forage ba lañ doon dem di roti ndox chaque jour ñuy jënd ndox 3500 pour mëna arroser li mom lañu continuer ba bor bi yep voilà garabu papaya ki garabu tire la tire ne bi inshallah fi ak 2 ba 3 ans day commencer jour mo fi nek ni darakasse limon yenen pomme cannelle ni voilà ñongi ni ci ak ay limon wër jardin bi ñongi fi fi moy jardin bi bi garabu tire la palmi waaw voilà garabu tire dafa rafet nak ah voilà ma sha Allah jehna légui ñu dem day am diwtir yag du yag dara mamna bu yag ya fa ki ko jox madam mu defal la fi supu kañ ah bu nga su kañ wala fouti wala merci legui mën nañu joggé fi delu boru kër ga fele partager ak wa Kumpentum ak wa département bi ak wa région bi liñ fi jotta def ci dernière 9 ans yi wala merci tax ñu wara gisse waxe nam yande moro lale ba ngoro ba wax jeex jeuf dess fouteku dip wax nga deug ki ku bari fit la bari jom la ite gam gor ge garmila gor la nit ki ku jaar jin la ku jaar roi la eninga gor da eninga wa ba wario jamba wario jamba wario jamba jamba
Kubari fit le, kubari jom le, yite gang gor ge, garmi le gor le, nitki kujara jin le, kujara roi le, enenga dor da, enenjai wario, jambar wario, jambar, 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 jambar. Jamba, jamba, wario, jamba, wario, jamba, wario, jamba, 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 wax jeex jeex dess fu tekul ligey rek kay fen ci geew ki revanche ke fay leer bu ken djum ki dan rek kay dem ki dess muñ tay la tay tay nga jot ji koy gaynde tay ndam ba kan nga kay tay la xex bu ya takku ba deuguer samp sa dënd sa bop di nga ko deugal wuré bu dem na gën ku ne di jay sa mbeur dekk te turante sa feure na ku ne wone li ko taxon teureun bu deg ba ci sa keutel te kay dekk sa rekh duma xof duma jegi saku duma xef ku ñame na nga sul sa tank suñ ta sé dole doxul jamm na ko yobbu ardo soko dur mu daanu sifflé fin nit ki ku bari fit le ku bari jom le yite gang gor ge garmi le gor le nit ki ku jara jin le ku jara roi le enenga dor da enenjai jambar wario jambar wario jambar wario jambar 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 wario jambar wario jambar wario jambar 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 gayne bu xose jëm ci yalla gi suma lu ko tere fadu wornama tak len pal malni war fasi leku la ko xaftali ñari mari xamantina ñu lew to wona ñu tax ñu wara gise waxe nam yande moro la le ba ngor la ba wax jeex jeef tes fu teeku bip wax nga deug ki ku bari fit la bari jom la ite gam gor ge garmi la gor la nit ki ku jara jin la ku jara roi la enenga dor da enenga jamba wario jamba wario jamba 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 wario jamba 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 kene ko extrom ak santam di len bal akh di balu akh ñep di wax ci turu quartier bi yep escal 4 ndax ñun dañu am bekté tay dañu am fierté lool ndax dañ dan jënd bari ko ndox témir ak ñaar fuk tay chaque jour dañ koy jënd ci suñu kër yi surtout ñi nga xamna amuñu doolé kon tay buñu amé li grâce à Ousmane Gueye mais dañ koy féliciter bu baax diko ñaanal fimu jëm moko xam yalla nak suñu borom bu yeggalé ci barki alcorane di wax né koñ bi nañu bolo nek ben bokku nday bokku bay xatchando dorando nit ki so dëkke ak mom mu am lu mu bëgg yeen nga am li nga bëgg dang koy fekk ci limu bëgg mu mën la jappalé ci li nga bëgg yow kon mom limu bëgg moy défar dëkk bi nañ ko ci jappalé di wo wa dëkk bi yépp goor jigen mak ndaw département bi yépp ñu jappalé ko ci li nga xamné mom lu bëgg ndax ki amul tiaxaan liggéey ko ñor ndax bu doone poste bopum kessé la ak intérêt personnelam
wala njabotam jarul muy ñewul di tok fi day dem Dakar teud fa ndax amna lu mu tedde amna lo xamne mëna ci dundu ba dé ak njabotam du ñaan kenn wala du lepp kenn kon bu ñewé fi di jël alalam diko def ci koñ bi diko def ci dëkk bi diko def ci département bi pour bëgg dimbalé population bi la kon nañ ko ñaanal yalla yalla na yalla dëgëral ay tankam yéggalé ko fi mu xamne fo lu bëgg yégg té wa koñ bi mom wax dëgg yalla ñepp content nañ goor ak jigeen ñepp dañoo content ndax dañ dan xey légui wacc ñew duñ am ndox muñ sango suñ jabar di yenu ay pan ba ci station jappandal warna mat ay 500 mètres wala mu upp ko taxam lo dafa metti ci jigeen kon buñu amé téne bo xamné sérom met ngay waxu ñew jël ci biro ndox dem sango lool fierté la kon ñu ngi sante bu baax di gërëm bu baax wa salaam.